Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku leen waxati waxi geste barrière bu leen neexee fàtt seeni nopp ndax ki war a jiitu ci sàmmonte ak geste barrière yi di Macky Sall journal L'As bind na ne moo njëkk a sàggane salfaañi geste barrière yi ba ñëpp teg ci seen i gët bil yéen kay bi ngir gisal seen bopp ak seen i gët tournée économique bi mu doon def ci Sine Saloum ci week-end bi mu di ca gaaw ak ca dibéer yéen kay bi nee nañu tournée ba ci mobilisation militant ci la mujj ne li ko tàmbalee Ñaaxaar ba Saroudia jaar fi nga xamante ne ji moo di Fatick commune Sokone wala Toubacouta fu ca Macky Sall jaar ak cortège am rek askan wi dagg nañu defum diiraan wuti ko àndandoo def mobilisation distanciation sociale munu fa am lu aju ci Macky Sall ak taxawaayam yéenekaay bi nañu moom ma woote ak askan woo ko wuy ji amul kenn ci ñoom koo xamante ne ji sàmmonte nga ak geste bare yi ñu santaane ngir moytu coronavirus bi La Tribune bind ci xëta mu njëkk ne Macky Sall mi woote ak fagaro ak fàggu ak moytu ci coronavirus bi ci tournée économique bi mu doon def ba démb ak bërki démb Macky Sall da caa dem sans barrière lu aju ca Fatick fa la njëkkee jóge fa dem Kaffrine jeexalee Kaolack li gën a fës ci tournée bi muy def ci jamonoy coronavirus gi yéenekaay bi nañu bokk na ci fu mu dem nit ñi dañuy dajaloo ànd ak moom mobilisation am fa ñu salfaañi li nga xam ne moom la kër docteur digle ngir ñu moytu lu lawal coronavirus bi la mu def ji woon ci Sine Saloum moom président national Soleil national mi ngi ñu koy may bokk na ci politique yu yees yu muy nas ngir moderniser mbay mi méngale ko ak jamono ci kaw loolee sàkku na ci producteurs yi ñuy taxawal ay coopérative ci seen biir lu aju ci privé national bi te sàkku na ci ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci agro business ci journal Le Quotidien kàddu njiitu réew Macky Sall ci xët mu njëkk ma muy xamle ne li mu jublu ca demam ga ca Sine Saloum bokk na ci bëgg a wane ne du baykat yi rek ñoo moom mbay mi tournée économique bi yéenekaay bi am ca ñaari jàngat bokk na ci Macky Sall ma woon ci àll ba ak it Macky Sall mi nekk ci campagne soo xamal ñu ne tournée économique boobee mu def xaalisu réew mi di l'argent du contribuable fekkeewu ko ndax ba muy dem gàngoor la àndal ci xaalisu réew mi l'argent du contribuable ca lañ leen yóbboo ca la ñu leen dëkkalee ca la ñu leen dundalee wata ya leen yóbbu woon rek gaasuwaal ba ca dem lu mu néew mat na fanweeri junni wata bu ca nekk yéenekaay bi nañu tanak ba muy dem àndutoon ak ñu ndaw oto yu ñu yëgoon du oto yu ndaw lañ doon consommé du lu ndaw ministre du plan ma nga woon ak moom ministre finance ministre agriculture ministre élevage ministre économie directeur de cabinet moom Macky Sall ak chef de cabinet yéenekaay bi nañu tanak booy seet bay seet sax Macky Sall dafa bëgg a dox ci maayinu nit ñi ndax promenade politique la defi ji woon munta dem Sine Saloum ne dafay nemee ko ji ay tool yoo xam ne dara ñoru fa dara focc fa luy naw say laf di buubu sori dana la jafe anki dina kay mi ngi ñuy wax ne situation bi mi ngi gën di compliqué ci moom Macky Sall wàllu waame gi di inondation bi moo ko tax di wax mu gis ne donte déclenché nañu plan Orsec ci réew mi terewul inondation yi ñoo ngi fii di gën di wullee ñaay di gën di jàllaañu ak a jaaba jonge ci kaw askan wi li koy firndeel journal bi nañu moo di ca Bakel lii di dex ga débordé na ba lekk fa téeméeri hectare ak fanweer ak ñaar ca tool ya ca diwaanu Matam askanu ñoo ngi ci fitna ak jaaxle gu rëy Assane Sylla président mouvement pour l'émergence du Sénégal ni ñu ci La Tribune problème yi inondation yi ci Sénégal lu jiin njaag Mansour Faye mooy njaag li am yépp mi ngi tukkee ci ni Mansour Faye yore woon mbënd mi ne Khadim Diop ne woon na ministre yore ko 2012 ba 2014 dara xewu fi Serigne Mbaye Thiam mi ko yor léegi ma nga cay soog a jot kon bu dee am na lu xew ci diggante bi nañu ko laaj ki newoon ci diggante bi diggante Macky Sall ak troisième mandat daanaka yëf yi jeexagul tàggale leen du yomb Sud Quotidien nañu honorable député Aymérou Gningue président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mu suliwaat coow li bi ñu ko invité démb ci émission Grand Jury ci RFM fa la waxee ne bu ñu sukkandikoo ci yoon rek Macky Sall am na sañ-sañu yóotuwaat troisième mandat maanaam yoon may na ko mu doonaat candidat 2024 Sud Quotidien nañu ubbil nañu Macky Sall aw xàll ngir mu jaar ca ba yóotu troisième mandat ba noppi nag tegal ko ay ñool-ñool yu mu war a lijjanti su ca bëggee yegg Vox Populi nañu président groupe parlementaire di Aymérou Gningue li mu wax démb dafa leer ci Grand Jury la xam leen ni juridiquement yoon may na Macky Sall troisième mandat 2024 mu ne sax du lu ñuy laam-laame ndax loolee coow la lool réglé nañu ko bu yàgg Serigne Ahmadou Gaye di juriste politique mel ne ku naan ko ci xët mu njëkk Source A yaa ngi wax lu la neex ndax troisième mandat ci Macky Sall loolee du lu dagan ci wàllu yoon journal bi bind ne Serigne Ahmadou Gaye delloo na Aymérou Gningue place am Seydou Gueye tegaat na Ousmane Sonko place am yëral xët mu njëkk Vox Populi chargé de communication bu président de la République di Seydou Gueye nee na waxi Ousmane Sonko ñoom duñu ko jox importance ndax tàmm nañu jikkoom day saxaar rek waaye same mu tàkk mu ne tiitaro gis leen mag bañeel gi muy doxe dafay wane matadi ci nit koo xam ne dangaa bëgg a doon dara ci réew mi ak yëf yi xew bés bu nekk ubbi wet lan libération ngan di maami scandale lañu journal bi nañu moo am ca benn internat bu nekk ca Mbaaw di benn xale bu jigéen bu toll ci fukket ak juróom ay parents ñoo nga France indi ko Sénégal yóbbu ko ci internat ba mu ngi ca Mbaaw ndekete booba directeur internat
internat bi mi ngi sëgg ci xale bu jigéen bi di ko koccaatu bés parrain xale bu jigéen bi di xool téléphone xale bu jigéen bi ba fekk ca photo yu saay-saay yoo xam ne directeur internat bi moo ko yónnee ci WhatsApp ba ñu laajee xale bu jigéen bi ca la leen nittile li xew yépp yéenekaay bi dañu ca lañ demee jàpp waa ji ba ñu ko laajee weddiwul li xew weddiwul tuuma yi waaye nee na dafa bëggoon dem seeti parents xale yu jigéen bi ngir ñu may ko seen doom mu def ko jabar. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.